asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di jégalu ci retard bi ñu am tuuti nekkoon ci ay lu ñuy lijjanti rek moo tax ñu retard nii di nuyu ñëpp di ñu taaxeelu tuuti rek bu mbooloo mi dikkee ñu tàmbali waxtaan wi mu jëm ci loolu nga xam ni dañ ko bëggoon a leeral te li tax ñu bëggoon koo leeral mooy comme fan yi dañoo tàmbali di yër téere Paul Marty boobu ngir leeral ko ci kem suñu xam-xam fi mu ci toll ak kem tamit suñu gëstu fi mu ci toll. léegi nag ñu ko doon bind am ñenn ñu nekk ci mbooloo mi sàkku woon naka la ñuy def ba mën koo jàllale ci wàllu làkku réew mi mooy wàllu wolof, ndax am na ci ñoo xam ne jekkuwuñu làkku nasaraan bi te loolu nag doon lu am solo, doon lu jaadu it, ndax bu mbir mi doxoon na mu war a doxee sax dees ko bind ci tubaab dañ koy bind ci wolof daal di koy wax ci wolof, waaye comme lu yaatu la rek moo tax ñu ko doon bind ci tubaab te it téere bi ci tubaab lañ ko bind. kon buñ koy càmbar ak di ko gëstuwaat loolu dina ci baax, ndax téere bu bari la, waaye lu mu bari incha allahu rabbi dees na ko topp ba liñ ci war a génne lépp ñu génne ko nit ñi xam ko, ndax ci jamono bii ñu toll nii dafa mel ni nit ñi ci jamono yëpp waaw 20h kii sëñ Mamadou Seck maa ngi jégalu sax 20h heure de Paris, man mi maa juum, maa ngi jégalu, man maa précisé wul heure bi, mais heure de Paris laa doon wax pas heure GMT. léegi nag li tax ñu ma jublu ko ci leeral téere bi, damay leeral li tax maam téere boobu noonu ma bëgg koo yéegal nit ñi yër ko, ndax jamono ji jëpp dafa am ay extrait yoo xamante ne day génn ci téere bi, te li ci ëpp xëy na ay gone ñoo xam ni xëy na xamuñu dëgg-dëgg téere bi lan moo ko tax a jóg, wala dëgg-dëggi lan moo tax a jóg ki bind téere bi. ay gone lañ yoo xam ne rek maanaam dañuy jàpp ni bu ñu defee benn extrait boo xam ni Paul Marty daf koo bind ci yoonu murit, ñu jàpp ni loolu dafay suufeel yoonu murit wala dafay tuutal ki sos yoon wi. beneen bi ci topp tamit ñeneen ñi nga xamante ne dañoo bokk ci yoonu murit, ñoom tamit dañuy dem ca téere ba sàkk fa ay xët daal di ñëw ne lii da wax nañ ko ci sëriñ sàngam. mu nekk maanaam groupe yoo xamante ne kenn ku nekk booy cor sa moroom ca téere ba ngay dem. te li ci ëpp nag boo xoolee extrait yi ñuy génne ñoom yëruñu téere bi, ndax bu ñu yëroon téere bi danañ xam dëgg ittey Paul Marty, danañu xam dëgg lan moo ko tax di bind ak lim doon bind nan la ko bindee ak jamono ji mu ko doon bind lan moo taxoon. waaye loolu lépp ñoom duñ ko ci xam, ndax liiruñu téere bi. li ci ëpp ñi ngay gis ñu koy partagé liiruñu téere ba mu jeex tàkk. léegi nag moo tax ma ne naa jël téere bi xeetu def exégèse bi, maanaam jéem koo def tafsir wala saraa ko rek, lu mu ci mën a doon ci ñaari baat yooyu kem suñu xam-xam fi mu toll ak kem suñuy gëstu. léegi nag loolu lañ tàmbali depuis fan bële, muy njëkk nañ def ay post yoo xamante ne dama expliquer Paul Marty méthode am ak ay objectif am. loolu dama doon laytaayale li nga xamante ne moom laa doon waaj a def
te loolu li tax ma ko doon def nag mooy gis nga titre yi bees yi moo génne mooy en finir avec Paul Marty maanaam mu nekk loo xam ni nit ñi dañuy xam dëgg Paul Marty mii doon bind ci islam au Sénégal lan moo tax mu doon bind te loolu nit ñi dañ ko umpale ndax nit ñi li ci ëpp tome 1 bi lañuy tàmbalee lire mooy bi nga xam daf koo jagleel nit ñi tome boobu noonu boo ci tàmbalee lire rek doo comprendre doo xam dëgg maanaam objectif bu Paul Marty ndax pour nga xam objectif am faaw sax nga lire ñenn ñi nga xamante ne ñu mel ni ay Jean-Louis Trouillot wala ñu mel ni par exemple Jean Smith wala ñu mel ni ñu bëri ci ñoo xamante ne déconstruire nañ def nañ benn liggéey boo xamante ne dañuy wax ni Paul Marty mi kat lépp li mu wax daanaka li ci ëpp maanaam nekkul liggéey boo xam ne liggéey bu scientifique la maanaam liggéey bu doon dëgëral colonisation la liggéey bu doon wax nit ñi ne leen xool leen nit ñu ñuul ñi day ñoom li ñu yor du diine wute nañoo arab yi nga xam ni ñoom ñoo yor diine ju sell ji waaye nit ñu ñuul li ñu yor du diine te ñoom loolu lañu gëm moo tax bu nit ki liirul téere bu numéro 2 bi tàmbali ko nga xamante ne ci institution yi la ko def leeral maanaam ci njëlbeen lan mooy ngëm yàlla olof yi nan lañ jàppee yàlla suñ borom mooy li ma tàmbalee leeral nan la olof yi jàppee yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak doomu aadama nan la ko olof yi jàppee noonu la koy topp ba nga xamante ne ci njàngaleen beeg yooyu yëpp ba téere bi jeex donc loolu boo ko yërul ba xam ko ba comprendre ko doo mën a xam dëgg-dëgg téere bu njëkk bi moom li koy expliquer nekkul ci biir téere bi mi ngi nekk ci biir téere numéro 2 tome 2 bi boobu noonu mooy expliquer posture yi nga xamante ne am na ko ci tome 1 bi malheureusement nag nit ñi ay extrait rek lañ ciy jël wala ñu lire tome 1 bi bañ a lire tome 2 bi loolu mooy wan nit ñi amalgame yi ñuy def ci Paul Marty. Paul Marty li ko indi woon Afrique Afrique occidentale leen rek la woon ñëpp xam nañ Algérie la juddoo fa la jàngee mu nekkoon koo xam ne it ku xam mbirum njàngu làkkum arab la waaye xam làkku arab tekkiwul ni dangaa xam diine nit ñi loolu la ñuy jaawale langue la rek mën ngaa bañ a nekk spécialiste diine te boo xamee ni Paul Marty boo liiree téeréem bi da ngay xam ni kii nii xamul ci diine dara rawatina nag lam fekk Sénégal ndax lam fekk Sénégal lu ko jiitu moom Paul Marty nit ñi bind nañ ci histoire diine ca Sénégal ak diine ak na mu taxawee ca Sénégal ak diine na mu doxee ca Sénégal loolu ñëpp bind nañ ko boo bindee waxoon naa leen ko boo liiree ku mel ni Cheikh Moussa Camara boo ko liiree ak yeneen travaux yi nga xamante ne ñu bëri def nañ ko après Paul Marty ñoom ñëpp dañ dénoncé méthode Paul Marty bi waaye comme Paul Marty moom li ko itteeloon li taxoon mu ñëw ñu jox ko service des affaires musulmanes nga xamante ni vision bi tubaab bi amoon ci nit ñu ñuul ñi moom vision boobu la doon jëmmal te nit ñi xamuñu loolu ñoom dañoo jàpp ni boo demee ci tome boo demee ci tome 2 bi boo demee ci tome 1 bi ñoom dañu jàpp ni Paul Marty ku doon observer rek la di wax nekkuloon da doon observer rek di wax lu ci ëpp mooy li professeur Rawane Mbaye wax maanaam ay compilation rapport administratif la doon def amul benn analyse donc bu fekkee yow ay compilation rapport administratif ngay def yoo xamante ne ñi koy liggéey mën nañoo nekk ay tubaab mën nañoo nekk ay indicateurs yoo xamante ne dañuy observer wala bu ñu bëggee yàqal kenn ñu daal di remonter ay mauvaise information ci moom daal di koy wax loolu lépp am na donc loolu lu mat a sóor la nit ñi xam ko léegi nag
loolu bu amee it moo waral nit ñi war a xool dëgg liggéey bi lan moo ko sumb. mais boo ko xoolee ci internet bi liggéey boobu dees ko sumb te c'est très rare ñi déconstruire Paul Marty li ñuy gën a insister rek mooy l'islam bi nga xamante ne moom la bëggoon wax nit ñi ne l'islaamu nit ñi ñuul ñi nii la mel. li ci ëpp boo téere yi li ngay lire yëpp ci wàllu histoire moo xam ci wàllu diine téere yooyu li ci ëpp dañ koy cof rek. dañuy cof Paul Marty dëgg waaye sëgguñu ci ba gës ko ba xam ki quintessence su dëgg idéologie bi mu amoon. benn mooy leeral nit ñu ñuul ñi diine bi ñu am du diine l'islam maanaam seeni diine bopp boo xamante ne xëy na mën nañ koo tuddee l'islam moo tax boo demee bu lay définir yàlla di la leeral suñu borom ni déggin wi ci wolof yi am waaye jàppal ni fu mu wax wolof rek jàppal ni noir la. dafa am foo xam dafa wax ne nit ñu ñuul ñi ñoom seen bopp amuñu capacité maanaam amuñu yeewute wala amuñu xam-xam di xalaat wala leeral yàlla suñu borom loolu amuñu ko. loolu moo lay wan ne la kooku li mu umpale dafa bari lool ndax ni ko professeur docteur Thierno Ka waxee nga xamante ne thèse de 3e cycle mi ngi ko leeral ci l'école de Pire ak yeneen ni mu leeralee ni programme bi ñu doon jàngale ak tawhid bi ñu doon jàngale yegg ba ci ilmul kalaam bi nga xamante ne doon nañ ko développer muy apologie défensive de l'islam de la foi yooyu yëpp Paul Marty yëru ci dara. moom objectif bi ko yëkkati woon mooy wax nit ñu ñuul ñi gëmuñu xamuñu yàlla xamuñu yenent bi ndax bu muy leeral yenent bi dafa ne la ñi nga xam ne ñoo xam yenent bi sallallahu alayhi wasallam ñu néew lañ mooy sëriñ si. te boo demee mu lay leeral yàlla daf naan la yàlla nit ñu ñuul ñi wolof yi dañ koo wumpole ba ci boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñëpp da leen di dégradé. waaye li ci gën a am solo nag mooy ci tàmbali téere bi rek da ngay door a xam cible bi nga xamante ne moo ko ñor. exemple bi mu njëkk a joxe ci yoonu murit la ko jël daal di jël sëñ bu Kunta bu Njaasaan daal di jël maam Abdoulaye Niass te ñooñu boo wëree téere bi yëpp tome 2 bi exemple yu safaan yëpp yu muy jël ci ñooñ la koy natt. au-delà moom mu am objectif leeral que nit ñu ñuul ñi diine ji ñu yor du diine l'islam mooy l'islam noir boobu nga xamante ne tey bind naa wax ni Arnaud mi nga xamante ne moom la Paul Marty remplacé dafa ne diine yi nit ñu ñuul ñi yor daanaka mën nañ wax ni Paul Marty sax loolu la mooy lu mel ni murid yi xeetu vagabondage la rek maanaam du xeetu amul pas-pas du xeetu dara daal maanaam ci ñàkk considérer nit. léegi nag loolu li ci am mooy ci jamono bii ñu toll nit ñi dañeen jël Paul Marty daal ne maanaam wax na par exemple dañuy waxtaan rek du liggéey bi ñu leeral loolu nekkul dañuy jël sëriñ sàngam pour ne sëriñ boobu da doon collaborer wala sëriñ bee daawul collaborer. liggéey bi nekkul foofu. liggéey bi nekkul tey ji nga ne Paul Marty képp ku mu wax ne yow def nga sàngam ak nàngam rek yow collaborateur colonisation nga déedéet loolu du scientifique. non seulement du scientifique waaye du xaw a na nekk respect ndax tey jii boo jëlee Paul Marty mu wax lu rafet ci maam El Hadj Malick wax ko benn constat la loolu mën nga koo nangul. ñaareel bi ci des yow bu fekkee da ngay intervenir boo nee tey jii nii Paul Marty de li mu wax noonu du dëgg sëñ diw moom moo nekk résistant wala nangam da ngay dugg ci camp bi nga xamante ne moom la Paul Marty lal. te Paul Marty dafa bàyyi Sénégal ay bomb yoo xamante ne moom sax am na lu mu ci junj ci tome 2 bi ci tome 1 bi wax ni bis bu ñu demee ba Sénégal seen diine ji maanaam seen tarixe yi mat 5 wala 6 ñu boole ci yenn problématique dëkk ba dana tàkk ndax xam na ni wàcc na fa loo xamante ne à chaque fois histoire boobu day ñëwaat day dikkaat di répété wu. loolu ngay gis ni ci 2.0 bi yenn xale yi nga xamante ne xamuñu lu histoire xamuñu gëstu ñu daal di jël rek ci livre bi di def ay extrait pour di ko xeexee
yenn communauté yooyu communauté tamit ñoom tamit di jël ci livre bi extrait di ko xeexee ñeneen ñi mais Paul Marty dëgg ay tarixa sax wala ay borom xam Sénégal sax intéressé wu ko ça moom loolu intéressé wu ko boo xoolee ci début livre bi buy wax noir nit ku ñuul incapacité ak paresse intellectuelle boo xamante ne c'est naturel ci nit ku ñuul loolu settewu ci ku dëkk Tivaouane settewu ci ku dëkk Touba settewu ku dëkk Ndiassane settewu ku dëkk Kaolack settewul ci benn nit ku ñuul loolu théorie bu ñu gëm la te 15e siècle ak 16e siècle ñi nga xamante ne ñoo théorise ñëpp esclavage théoriser colonisation noonu lañ jàppee nit ku ñuul noonu ñu jàppee nit ku ñuul noonu la Paul Marty jàppee nit ku ñuul kon donc bu ñu demee ba tey jii nii ci jamono bii nii nga gis nit ku ñuul jël maanaam mbindum Paul Marty di ci jàppee ko yat di ci dóor mbokkam nit ku ñuul kooku xamul histoire mi ngi mel ni ñi nga xamante ne dañuy jël Montesquieu wala ñu jël ay Voltaire wala ñu jël ci ñeneen di justifier ay théorie wala di ci lal argumentaire nit ku raciste maanaam kooku jarul sax ci nit ku ñuul bu fekkee respecté na boppam waru ko jël sax argumentaire parce que nit ku raciste amul objectivité benn ñaar bi ci des rigueur bi xam-xam laaj ak gëstu li mu laaj ci yaatu dënd ku raciste munu ko kon donc boo demee ba tey jii nit ñi jël téere Paul Marty di ci maanaam di ci dëgërlu comme argument te daanaka sax nit ñi liiruñu téere bi ni ñu ko war a liiree booy liir téere bi yow ak di ko exploiter danga naan nit ñii de waroon nañoo liir téere bi mais ni ma ko waxee sànq li ci ëpp nit ñi ci tome 1 bi la ñuy tàmbalee te tome 1 bi ni ma ko waxee sànq tome 2 bi moo koy expliquer parce que tome 2 bi moom mooy institution yi balaa ngaa dem ci nit ñi Paul Marty nan la gisee ak nan lay décrire wolof yi surtout nit ñu ñuul ñi seen diine bii nga xamante ne diine l'islam la benn wax naa leen sànq ni ci njalbeen gi rek moom jàpp na ni nit ku ñuul amul xel jàpp na ni nit ku ñuul maanaam warul mën am yeewute wala mën am xarañ goo xamante ne même bu gëmee yàlla sax du ko mën a expliquer rationnellement te loolu boo demee téere yi ñuy jàngale ci daara yi nga xam ni sëñ Touba Mawaahibul Xuddoos bi mu koy bind ci tawhidu asar yi loolu kenn xamul ban at la boobu Paul Marty dikkagul Sénégal te loolu ci rationnellement rek ci apologie défensive rek di nga xam ni lii nii ci xam-xam bu leer la ngir leeral suñ borom ngir nit ki mën ko comprendre am lu mu ci comprendre mais moom Paul Marty loolu yëpp gëstu ko xamu ko sax wala bu ko xamee it da cee dëgg tànkam waaye li ko ñoroon rek mooy li nga xamante ne mooy dëgëral colonisation benn présenter maanaam l'islam selon ñoom vision bi mu am ci nit ku ñuul mooy vision mépris vision raciste ak vision boo xamante ne maanaam day jël arab jiital ko ci nit ku ñuul maanaam complexe d'infériorité boobu nga xamante ne wala situation inférieure boo nga xamante ne moom la nit ñi yàgg a théoriser ci nit ñu ñuul tey rek gis naa ma def digression gis naa journaliste boobu ñuy wax Cheikh Yérim Seck mu wax ko loolu moo lay wan ni la degré d'inconscience bi ak degré d'ignorance bi nga xamante ne moo am suñu dëkk yi ndax dama ko déglu ma def digression rek pour wan ne la ñun tey jii moom posture boobu mu am doon Cheikh Yérim Seck ak xale yooyu def ay extrait ci téere Paul Marty bi di ko dóoree seeni mbokk jullit ñoo yem même niveau day wan rek degré d'ignorance bi am suñu dëkk nit ku ñuul ñàkk xam boppam nit ku ñuul ñàkk xam culture am ñàkk xam xam histoire am ba sax day jël loo xamante ne di ko expliquer sax surtout ci intellectuel yi te ñoom duñu xam ne ndekete loolu ñoom da leen di xas dafa expliquer ni moom Cheikh Yérim Seck da doon expliquer ni maanaam journaliste daf ko laaj na ko lan nga xam ci 9 hectares yooyu nga xamante ne moom lañ désaffecté ba nit ñi ne état bi daf ko jox sëñ Bass mu sëñ Abdou Khadre léegi moom Cheikh Yérim Seck
ki nit ñi jàppe intellectuel bu mag jàppe ko borom xam bu mag mu daal di ne tu sais boo ñëwee ci mooy làkk tubaab yi ñuy làkk rek di li Cheikh Anta Diop doon wax di naan di bëlde nit ñi mu ne ko tu sais ñun suñu réew yi dafa pays sahélien la dafa bokk ci pays yi nga xamante ne ñoo gën a tàng d'habitude pays yi gën a tàng nit ñi ils sont plus méchants ils sont plus horribles ils sont plus abominables contrairement ak dans les pays doux et tempérés mooy pays européens yeeg pays du nord yi quoi en fait te loolu moom mi ko wax xamul loolu mooy expliquer li ñëpp ko xam dans le domaine scientifique mooy la théorie des climats nga xamante ne ku mel ni Montesquieu da ngay gis sax nit ñi di ko reprendre da ngay gis intellectuel nit ñu ñuul ñi am complexe ci nit ñooñu di leen reprendre te ñooñu c'est des dangers nga ne mu ne waaw looloo tax ñun tàngoor bi ñu nekk moo tax ñun ñu méchant moo tax ñun ñu soxor maanaam théorie bu stupide boobu nga xamante ne nit ku sensé ku intelligent ku yàgg xam àdduna ni muy doxee loolu doo ko sax xalaat di ko wax ci sam réew mais nga toog ci plateau télé wax ko comme ça ndaw si ko doon soxna si ko doon interviewé et s'en rend même pas compte moo lay wan degré ñi ñuy tuddee élite dans nos sociétés degré d'ignorance bi ñu am degré de mépris bi ñu am vis-à-vis ñoom seen der ak vis-à-vis ñoom ak seen waa dëkk parce que loolu boo ko waxoon dans un autre pays ay France ak yeneen ça aurait choqué tout le monde mais Sénégal ça choque personne man bi ma ko dégloo mu wax loolu ça m'a choqué dama ne waaw mais kii nii nan la mën a waxee lii te kenn reprendre ko il est à l'aise mu wax ko à l'aise waxul dara te théorie boobu noonu même sous développement bi Afrique nekk am na scientifique yoo xamante ne dañ koy justifier les Africains ils sont pauvres ils sont malades parce que ils vivent sous la chaleur en fait ay ñoom Montesquieu sous développement bi yooyu yëpp théorie boobu moo ko expliqué te théorie boobu nekkul ni rek Ibn Khaldoun bi ñuy wax Ibn Khaldoun c'est un très grand scientifique arabe da nga koy lire sax xam théorie de boobu lay développé moom Ibn Khaldoun moom lay développé moo tax ñi ñuy lire duñ leen déglu wala buñ leen dégloo tey duñ leen duñ teeylu trop xam ñiy wax li tax ñuy wax loolu nag moo dal ñi nga xam ni li Cheikh Yérim Seck def moo dal xale yi nga xam ni au nom ci yëkkati seen sëriñ ñu dem jël ay écrit maanaam ay bindu Paul Marty yoo xam Paul Marty daf koo wax di ko taggee soit Mame El Hadji Malick soit kenn ci mag ñu baax ñi nekk Sénégal mais ñoom liñ ciy gis mooy dañuy gis ni comme Paul Marty yëkkati na seen sëriñ faw ñu jël extrait yooyu daal di koy wan nit ñi ne leen voilà Paul Marty bind na li alors que Paul Marty c'est un interprète la en fait dafa dégg arabe xamul diine amul benn critère boo xamante ne maanaam critère boo mën a natt Paul Marty maanaam war ci mën a sukkandiku ne diw moo raw waa Sénégal boo ko waxee sax nit ñi dañuy yaakaar da ngaa contre Serigne mais fekk doo contre Serigne parce que Mame El Hadji Malick tey jii nii buñ ko yëkkatee loolu c'est une fierté pour tout le Sénégal parce que magu Sénégal yi ñoom ñëpp maam fierté waa réew mi lañ war a doon mais tout sauf que malheureusement ñun suñu tarixe yi nit ñi ils ont tendance di tëj te loolu dafay rey xam-xam en fait day ça tue la connaissance ça tue le savoir léegi nag loolu ñuy def nag di jël di justifier Paul Marty pour affaire moom moo taxoon sax mu ubbi téere bi mais téere bi boo ko parcourir ba mu jeex tome 1 beeg 2 beeg yëpp mais ku koy lire na nga tàmbalee ci tome 2 bi parce que tome 2 bi moo lay expliquer vision wu tubaab yi ñu amoon ci nit ñu ñuul ñi surtout France ni mu amoon vision bi mu amoon ci diine benn contrôler ko ñaar maanaam infériorité boobu nga xamante ne moom lañ gëm théoriser ko nit ñëpp ñu jàppee noonu nit ñuul ba ci diine donc Paul Marty nekkul koo xamante ne tey jii nii da nga koy jël exemple certes dégg naa sànq benn mbokk taal ndax dañoo war a sànni téere bi déedéet téere bi kenn waru ko sànni kenn waru ko génn nangam ak maanaam dàq li mu wax déedéet loolu kenn du ko def mais da nga koy teg nag càmbaraat ko loolu moom moo indi bind yi nga xamante ne fan yëpp maa ngi ko ci bind te bu ma koy bind nekkul ni damay jël sama xalaat nii rek di ci wax déedéet
tey jii ni di nga gis ku mel ni Cheikh Moussa Camara expliqué na lu bari ci vallée bi diine l'islam wax na ci lu bari, un très grand scientifique musulman. ku mel ni tey jii nii ñoom professeur Rawane Baye ñoom docteur Thierno Ka ñoom Jean Smith ñu mel ni Amar Samb docteur Amar Samb nga xamante ne ils ont fait ay travaux yu am solo de déconstruction au-delà sax ci africain mais en France sax même boo gisee milliers yi nga xamante ne ñoo travaillé sur ñu mel ni ay ñoom Jean-Louis Trouillot ak ñi mu encadré ak ñoom ñëpp dañ commencé nag déconstruire wax ni lii nii mais c'est pas de la science en fait. Paul Marty c'est pas de la science dañ ko exclure totalement ci domaine boo xamante dañ naan la kii scientifique la. C'était un fonctionnaire colonial, c'est un colonialiste bu ñëwoon di xool vision bi mu war a mën a encadrer l'islamu Afrique ba pare wane benn vision boo xamante ne wane benn gis-gis boo xamante ne moom la ñu am ci diine yi nit ñi nga xamante ne ñooy nit ñuul ñi ci Afrique sowu jant te loolu c'est contradictoire, c'est opposé ak diine bi nga xamante ne diine l'islam. Loolu nag ci méthode bi ni nga koy xamee ci méthode bi mooy benn wolof yi la daal di jël te wolof yi xam nga yaatu na mu daal di jël ci biir wolof yi am ñum ci jukki mooy murid yi déparé ci nit ku ñuul jukki ci wolof ci biir wolof mu jukki ci murid yi donc li muy wax lépp safaan ci nit ñu ñuul ñeeg niñ jàppee diineeg niñ koy xooleeg yooyu yëpp boo ko xoolee ci téere bi ci benn communauté rek lay dellu mooy communauté murid yi parce que loolu moo lay wan ne la bu delloo bu demee ci deuxième tome ci premier tome bi di tagg ay nit loolu muy tagg noonu gëmu ko parce que boo gëmoon ñooñu muy tagg noonu ay nit yu ñuul lañ te boo demee ci tome 2 bi lim lay wax ci nit ñu ñuul ñi mook racistes yi gën a mag mooy ay Hegel ak consort googu nga xamante ne ñoo théoriser la dimension inférieure du noir ñoo bokk même vision ci nit ku ñuul kon donc kooku booy jël ci moom référence yow war ngaa xool bu baax a baax ki ngay jël référence mais nit ñi ñoom yooyu itteelu leen itteel mooy fu ñu gis archive wala fu ñu gis waxu nit ku ñuul nit ku weex loolu problème la ci nitu africain yi li tax mooy problème la mooy bu leen tubaab taggee dañu koy jël wane ne tubaab sàngam wax nañu sàngam pourtant nit ñu ñuul ñi nekk Sénégal mag ñu baax ñu tedd ñooñu dañ daan bind di tagg seeni mbokk tey da ngay gis ni maam Alaaji Malick day bind ci sëñ Touba nga gis Cheikh Ibrahim Niass bind ci sëñ Touba wala nga gis Cheikh Ibrahim Niass bind ci maam Alaaji Malick wala ñu bindante daal taggante mais nit ku ñuul tellement que dafa jàppee boppam ku suufe parce que ci bopp bi la ci boppam lañ ko xas a dugal waxi nit ku moroom nit ku ñuulam mën na ko bañ a safaan mën na ko bañ a sawarloo lool waaye bu dee nit ku xonq rek wala naar bu waxee rek dañuy jël wax bi yëkkati ko loolu nag complexe boobu moom la ñuy nourrir ba tey moom moo tax boo gisee sax ci taggkatu araab yi bu ñu taggee suñu maam yu tedd yi ak suñu sëriñ su tedd su mag si da ngay gis ñu jël ko yóbbu ko foo xamante ne àggu fa kon donc complexe bi nekkul rek ci wàllu tubaab mais boo xoolee ci wàllu bindu ndeejoor tamit loolu am na ci kon donc pour ñu assumer ñun li ñu doon gëm ni ñun ñoo yeneen xeet yëpp ñoo tolloo faw ñu def ko suñu bopp mais ñun loolu amul suñu bopp moo tax tey jii nii nga gis bu Paul Marty bindee nit ñi jël wërale ko ci àdduna Paul Marty seere na ci sëriñ sàngam nangam da nga koy gis sax ku mel ni Lassalle tamit ab fonctionnaire colonial la seere ci sëñ Tuubaa lu rafet mais c'est vrai lim seere rafet na mais loolu mu seere noonu am na ay nit ñu ñuul ñu bari ñu ko seere ci sëriñ Tuubaa mais doo gis nit ñi wax ko doo gis ñu bind ko doo gis ñu yëkkati ko comme tubaab la rek da ngay gis ñu commencé ko yëkkati parce que ñun tamit dañ koy traîner dañ dem ba nit ba gëm ni ñun li ñuy def balaa moo baax faw nit ku xonq seereel ñu ko ñun loolu waaw mu ne yenn nit ñuul yi faw waaye globalement rek bu mu waxee nit ñu ñuul ñi nit ñi dinañ comprendre ni du ñëpp la tawat jooju daal
waaye am na ci ñoo xamante ne li ci ëpp da ngay gis bu tubaab waxee wala bu naar waxee fi ñu koy yëkkat dañ ko fa yóbbu alors que seen mbokku nit ku ñuul mën naa wax loolu te loolu ci domaine yëpp la ci domaine yëpp la par exemple boo gisee Covid 19 bi ni da nga gis ni Afrique am na ñoo xamante ne jéem nañu ay méthode mais nit ñi faale wuñ méthode yooyu di gëmuñu ko sax maanaam yaataluñ ko niñ ko war a yaatalee wala gëmuñu niñ ko war a jëmee dañoo jàpp ni rek mbir mi ci nit ñu xonq ñi fa lañ ko gën a yaakaare moo tax nit ñu de loolu tax nag ci téere bi nag loolu moo ci nekk comme loo xamante ne biais bu mag la beneen bi ci des mooy méthodologie bi nga xamante ne moom la Paul Marty doon travailler boo ko xoolee wax naa leen sànq ni professeur Rawane Baye wax na ko da doon def ay compilation rapport administratif léegi rapport administratif yi li ñu wax rek moom la dajale bi mu ko dajalee amul benn analyse mu jël loolee lépp daal di koy bind ci benn téere compilé ko daal di koy génne ne voilà l'islam au Sénégal bi mu defee loolu nit ñi ñëw ci ginnaawam chercheurs yu mag yi déconstruire nañ lu bari te bi mu jëlee téere bi mu ko bindee ba yóbbu ko école des hautes études dañ na ko duñ ko accepter parce que théorie yi nekk téere bi dafa raciste te depuis tàmbali bi ma ko tàmbali maa ngi wax ne lii c'est du racisme en fait du leneen lu racisme essentialiser ay nit wax leen ni ñu dëkkal leen foo xamante ne nit ñooñu meluñu noonu bu fekkoon sax lu am la sax du demee noonu sax ndax tey jii boo nee nit ñu ñuul ñi xamuñu yàlla olof yi xamuñu yàlla wala yenentu bi sallallahu alayhi wasallam xamuñu ko wala nangam ak nangam te alors que diine ba mu duggee Sénégal dafa def révolution boo xamante ne non seulement politique sociale culturelle ci domaine yëpp la diine jeex te diine bi mu duggee Sénégal mais 11e siècle la Paul Marty 1912 la fa ñëw donc presque def na 7 siècles wala 8 siècles yoo xamante ne diine ji mi ngi doon dox ni mu war a doxee ak université populaire yi mi ngi am yar nit ñi mi ngi am Sénégal boo leen xoolee daanaka diine dafa judduwaale ak moom moo tax yow loolu lépp nga def ko table rase maanaam yooyu yëpp gisoo ko nga ñëw ba 1912 ak li diine dox lépp Sénégal ak foyer religieux yi ni mu baree Sénégal école yi mag yi université yi maanaam xam-xam ni mu doon doxee ak mag ñi li ñu bind ni mu baree ak daare yi ni mu baree nga xam ne foo dem ci Kajoor Bawol Njàmbur Waalo foo dem ci dëkki cosaan yi diine ji ma nga fa woon di fa dox nga ne leen ñoom sax yenentu bi sax xamuñu ko donc xamuñu sax yenentu bi yàlla moom dañ koy dégg rek waaye xamuñu ko daal di ne sax de toute façon yàlla sax mënuñu ko expliquer ni mu ko waxee nii ci téere bi daal di ne toute métaphysique inconnue il n'est jamais venu à l'esprit d'un noir de rechercher des preuves de l'existence de Dieu nga gis loolu ni mu ko waxee maanaam au-delà sax waxuma la sax ci wàllu diine l'islam rek mais bu dee ci wàllu paganisme rek maanaam ñi gëmul yàlla wala gëmuñu diine sax am na nuñ gëm-gëm guñ amoon boo xamante ne moom lañ doon expliquer yàlla donc beneen bi ci des mu ne wolof yi il parle de Mamadou du nabi comme d'un être mystérieux te ci tàmbali bi daf ne le ñoom da xamuñu sax yenant bi xam nga ki lay wax nabi baatu arabe la mooy ab yenant da ngay gis sax olof yi nii ñuy wax yenantu yàlla Mamadou waaye loolu lépp lim ci jublu mooy nu muy ñuulalee gëm-gëmu wolof yi nu mu fexee ba nga xamante ne seen gëm-gëm dana nduróog du diine loolu mooy li nga xamante ne moom rek moo ko mën a jariñ donc loolu mooy li nga xamante ne moom moo ko itteel ci téere bi noonu tamit lay gisee tey ji bu la expliquer wàllu àdduna ak alaaxira gis-gis bi mu ci am mooy gis-gis bi mu bëgg wolof yi mel noonu diine jooju loolu nag mooy li nga xamante ne moo ëmb téere bi yépp donc ñu fas yéene koo topp nag ci wàllu bind fas yéene koo topp ci wàllu live
ndax mbokk yi nga xamante ne ñoom jekkuwuñu làkk nasaraan bi ñu mën ci gis seen bopp. loolu mooy li nga xam ni moo waral live bi moo waral bind bi nag ci tàmbali bi li ma waxoon rek dafa am suñu mbokku jullit yoo xamante ne dañuy jële extrait Paul Marty benn di ci dóor ay nit di leen ci xas di ci xas seen ngëm-ngëm di ci xas seen sëriñ te xamuñu ni téere bi travail historique bi ñu ci war a def wala travail de déconstruction bi defuñu ko. ñoom dañoo gis ay lettres comme ni ko maître waxee ay lettres rek lañ gis xamuñu ndax am lettres yi c'est authentique kenn deful travail boobu noonu. te comme téere bi dafa bëri ay contradiction bëri ay yoo xamante ne dara wéru ci ndax boo xoolee yeneen travaux yi c'est en parfaite contradiction ak li Paul Marty di wax. kon donc kooku même bu indee lettre neneen lettre bii nii Sëñ Tuubaa moo ko bind wala lettre bi Maam Alaaji Maalik moo wala way wi Maam Alaaji Maalik moo ko bind loolu nit ñi waruñu ko jël rek jàpp ko comme de l'argent comptant jàpp ni lii c'est une vérité absolue au-delà sax de Paul Marty lépp lu ñu la indal sax waroo jàpp ni lii ci wàllu gëstu nga ne lii gëstu rek nga ne lii c'est une vérité absolue loolu amul ci démarche scientifique. kon donc Paul Marty bu indee ay livre ñu gis ay errements yu baree ba ñëpp souligner ko nga xam ne li mu indi y a aucune analyse amul benn analyse ba pare nag muy patauger ci ay ambiguïté yoo xamante ne daf ko ni mu koy layeele sax dafa extraordinaire. parfois da ngay tomber ci passage yoo xamante ne déjà day bind benn phrase nii phrase bi ci topp contredire phrase bi mu njëkk a wax bi ci topp mu wax la dara loo xamante ne da ngay dem ca tome 1 ba loo xam ci tome 2 bi la ko wax nga dem delluwaat ci tome 2 ba la mu wax ca tome 2 ba tome 1 bi weddi la mu waxoon ci tome 2 bi weddi ko totalement nga xam ni safaan dëgg-dëgg loolu moo lay wan ne la kii même travail de relecture bi mu ci war a defu ko benn. kon donc loolu professeur Rawane Mbaye di ko wax naan ko dafa doon compiler travail de compilation kese la. y a aucune analyse xanaa benn travail boo ko defee nga xamante ne di nga bind ci livre page 29 wala page 40 ne sangam accident nangam ak nangam affirmer ko loolu téere bi lu muy gën di wéy doo gis lu ko weddi waaye moom doo ko xaar sax da ngay lire benn page ni ci wëlbét gi nga gis lu weddi li mu waxoon lu njëkk li. kon donc loolu li ñu ciy déggee mooy rapport yi mu doon indi day am ay rapport contradictoire par exemple kenn mën naa ñëw waxal sëriñ sàngam nangam beneen rapport ñëw folli loolu waaye moom day jël ñaar yëpp du comparer ñaari de day jël compiler rek daal ci dugal moo tax ngay gis weddi yi am bari ci téere bi nga xamante ne bu waxee léegi na la sëriñu Sénégal yi maanaam marabu yi xamuñu yàlla comme ni ko araab yi xamee. ci page bi ci topp mu lay leeral yenentu bi sallallahu alayhi wasallam daal ne la à part les marabouts qui comprennent assez nettement la mission de l'envoyé y croient en bon musulman maanaam ci bi muy leeral yàlla dane ñoom xamuñu yàlla borom marabout yi daal di leeral nit ñi ne leen yenentu bi moom xam nañ ko bu baax a baax xam nga loolu c'est en parfaite contradiction loolu moo lay wan ne la jëfi maatay da ci xaw a am ak doxalinu saay-saay am na ci waaye loolu lépp dees na ko càmbar ba nit ñi xam dëgg-dëgg téere bi lan moo ko yëkkati contradiction yi ci am paradoxe yi ci am ak wax yi weddante loolu lépp boo ko dajalee bari gi mu bari dafa bari de telle sorte que boo liiree téere bi maam boo ko doon saraa mën nga ci génne li muy bari boo ko doon leeraat mën nga ci génne lu triple page yi mbind ndax dafa bëri ay contradiction yu baree bari moo tax boo gisee ku jël benn téere daal ne Paul Marty moo génne benn way boo xamante ne Sëñ Tuubaa daf ko way madame Ponty jàpp ni loolu dëgg la ay ree sax daf lay jàpp. boo gisee tamit keneen ku jël benn téere benn lettre boo xam ne Maam Alaaji Maalik moo ko bind ko tubaab bi loolu tamit ay ree daf lay jàpp parce que koo xamante ne du wax benn phrase wala ñaari phrase te li muy wax du dëgg kooku mën ngaa jàpp lu mu la wax du dëgg maanaam téere bi doo ci lire ñaari lignes yoo xamante ne
li mën na ci def affirmation boo xamante ne du dëgg wala benn affirmation boo xamante ne la topp ci ginnaawam dafay contredire li mu wax. kon donc téere bi noonu la mel ba mu jeex tàkk ci 2 tomes yëpp. kon donc boo gisee ay nit jël ko ne jàpp ne lii moom document scientifique la nekkul document scientifique nekk ko parce que amul démarche scientifique amul rigueur scientifique parce que démarche ak rigueur di nga def sax benn littérature mais téere bi buy cité ay nit sax buy cité di tudd sax seen tur. kon donc kii boo nee scientifique la ak téere yi mbind lu mu bari da doon compiler kese mais nekkuloon dans un milieu de recherche. beneen bi ci des tamit waxoon naa ko sànq xamul diine dafa umpale diine trop nit ñi nag li leen di nax mooy dañ naan dafa dégg arabe c'est vrai Paul Marty jàng na arabe mais jàng arabe ça veut pas dire que yow xam nga diine parce que mën ngaa dégg arabe te doo xam diine ça n'a rien à voir mi ngi mel ni rek nga ni juddoo nga ci wolof nekk wolof di làkk-làkk bi mën ngaa bañ a xam culture wolof mën ngaa bañ a xam cosaanu wolof loolu kese la. juddoo na ci dëkk boo xamante ne arabe la ñuy làkk il s'est spécialisé nekk interprétarial def na droit mais nekkul un islamologue nekk ko de moom il est plus interprète que leneen sax armée bi sax loolu la fa doon liggéey. kon donc loolu lañ doon leeral bu baax a baax nit ñi xam ko parce que moom li ko fa indi woon du dara li ko indi Sénégal du dara. Service des affaires musulmanes ay 1912 bon début 1906 dañ amoon beneen vision boo xamante ne dañ ko amoon ci l'islam vision boobu nag bi ñu créé service bi en 1912 ñu jël service boobu jox ko Paul Marty moom nag mu war a élaborer benn vision boo xamante ne moom la France am ci diine l'islam loolu nag dinañ ci dikk leeral ko bu baax a baax ni nga xam ni moom France noonu la gisee diine l'islam ci Sénégal parce que ñoom niñ gisee diine l'islam lu simple la ñoom dañu jàpp ni lay war ni la vision bi ni mu tuutee ak ndaw ñoom dañu jàpp ni Paul Marty moo ko wax de nee nañ l'islam li fekk mi ngi nuru arabe yi les gens deviennent fanatiques ils sont fanatiques mu ne plus nit ñi ko gëm nekk ay nit ñu ñuul moins ils deviennent moins fanatiques kon donc ñoom li leen gënaloon mooy ñu encourager maanaam benn comme li ñuy wax entre guillemets daf ko tudd genre vagabondage maanaam ñoom loolu moo leen nekkoon seen gis-gis maanaam dindi maanaam teqi maanaam gëm-gëmu nit ku ñuul diine l'islam nit ku ñuul ci diine ci mbooleem diine maanaam mbooleem xeet yi am ci àdduna bi maanaam jàpp ni li ñuy tuddee l'islam noir dafa war a wuuteeg l'islam turc wala l'islam du Moyen-Orient wala d'Extrême-Orient ñoom loolu lañ jàpp maanaam dañu jàpp ni nit ñu ñuul ñi dañu war a am seen diine bopp te l'islam du doxe noonu l'islam moom jenn diine la amul diine l'islam arabe amul l'islam turc amul l'islam nit ku ñuul amul l'islam Sénégal amul l'islam gambien l'islam ba ko yàlla di wàcce benn la ko wàcce ci yenn saa salaam waaye ñoom li tax ñu démarche boobu li tax waa France am ko par rapport ak diine l'islam maanaam dañu jàpp ni ñoom maanaam jihadistes yi gën a mag maanaam ñu doon xeex ak yooyu yëpp maanaam ci naar yi lañ jógee te ñoom defuñoo nenn naar yi parce que dañ jàpp ni naar yi ñoom ñooy indi wàllu jihadisme gis nga moo tax débat bii nii di posé woon na depuis fort longtemps vision bii nga xamante ne moom la tubaab bi am ci diine l'islam mais moom lañ mës a am ça n'a jamais changé France vision boobu la mës a am ci diine l'islam ça n'a jamais changé donc loolu rek la nit ñi waroon xam beneen bi ci des mooy maître mi ngi may laaj ndax am tarixa yi am na si tarixa yi am na ay sources yu leer am na nit ñi travaux yooyu noonu bu ma amoon sama ordinateur bi xaaral ma wax la ko yoo xamante ne ku mel ni Amar Samb il a beaucoup travaillé sur l'islam au Sénégal maanaam lu yéeme loo xam ni Sénégal ñoom xamuñu ko sax ci loo xamante ne mi ngi ifan googu nit ñi liggéey ci liggéey bu yaatu
mu nekk Sénégal mais nit ñi xamuñu ko parce que duñu gëstu xaaral ma wax la rek par exemple boo jëlee rek lu mel ni Amar Samb rek nga jël moom li mu def rek pour leeral maître rek ci liggéey boo xamante ne ñoom liggéey nañ ko ci ma leeral nit ñi rek pour wane ne la maanaam gëstu bi ni mu yaatoo Sénégal ak nit ñi niñ ko umpalee sa yaram sax day daw dafa kéemaane ba nga xamante ne maanaam boo jëlee tey jii nii xaaral ma génne léegi leeral par exemple fond par exemple ku mel ni Cheikh Moussa Camara wala fond ku mel ni Amar Samb nga xamante ne dafa travailler sur l'islam au Sénégal maanaam liggéey bu mucc ayib maanaam boo xoolee thèse bi nga xamante ne ku mel ni Thierno Ka par exemple nga xam ni au lieu que ngay dem ci Paul Marty mu lay leeral naa nga maanaam Thierno Ka mi ngi def thèse am ci l'enseignement arabe au Sénégal l'école de Pire Sagnakhor mooy école Pire bi nga xamante ne nit ñi dañ koy gis son histoire et son rôle dans la culture arabo-islamique au Sénégal du 17e siècle au 20e siècle loolu thèse de presque 1982 la ko soutenir Paris 4 ku mel ni Rawane Mbaye professeur Rawane Mbaye mën nga bañ a d'accord ak moom mais l'islam au Sénégal thèse bi mi ngi ko soutenir en 1978 def ci liggéey bu am solo ci ay sources Sénégal mais boo jëlee ku mel ni professeur Amar Samb nga xam ni liggéey bu am solo la liggéey ci diine l'islam liggéeyal ko waa Sénégal mais malheureusement nit ñi duñ leen xam les gens ne les connaissent pas léegi nag dañuy gis benn téere Paul Marty rek ñu daal koy commencer di ko publier mel ni Paul Marty moom rek moo bind au Sénégal wala moom rek moo xam l'islam au Sénégal alors que tubaab bi seen bopp sax ñoom dañ ko weddi gëmuñu ko ku mel ni Jean-Louis Truyot daf koo bind gis nga xaaral ma wan la léegi fond bi nga xamante ne moom la Amar Sambam nga xamante ne liggéey bi mu ci liggéey kenn xamul nu mu toll jël Amar Samb boo ko xoolee la littérature d'expression arabe au Sénégal livre la boo xamante ne maanaam fu fi nitu yàlla bu nekk bu woote daf ko tuddee par école boo demee Touba école de Touba école de Tivaouane école de Kaolack Xaadima Jaxate Kala sëñ Haadi Touré ñu bari nga xamante ne daf koo topp école par école expliquer leen xool seen ni ñuy fonctionner xool seen littérature arabe mais loolu lépp ñun intéressé wuñu nit ñi boo leen gisee ci ay Paul Marty la ñuy xuloo di ci xeex ku nekk di génne sa extrait te fekk Paul Marty li muy wax dara du dëgg dara li muy wax ni loo xamante ne lu njariñu nit ku ñuul la wala njariñu maanaam lu yàlla tax la amul. Paul Marty li ko itteeloon mooy nu muy def ba dëgëral colonisation nu muy def ba tubaab bi gën a mën a noot nit ñuul Paul Marty loolu ci la nekkoon waaye nekkul woon l'islam moo ko tax a jóg li ko taxoon a jóg ni mu lañuy def ba organiser chef religieux yi ba nga xamante ne ñoom dañuy nekk ci seen paganisme moom li mu war a def mu di ko def di exploiter dëkk bi exploiter nit ñu ñuul ñi loolu muy wax naan sëriñ diw wala sëriñ sàngam ak nangam loolu gëmu ci dara loolu yoonam nekku ci lijjantiwu ko loolu c'était juste un moyen pour endormir les gens pour mieux les dominer parce que comme nit ku ñuul moom dafa bëgg ku ko ëkkati moom il jouait le jeu bi mu doon jouer mooy bu yëkkatee sëriñ sàngam daal di daaneel sëriñ sàngam léegi nag loolu moo ko doon may li liggéey bi mu liggéey yëpp mu mën koo liggéey donc mi ngi nii catalogue yoo xamante ne depuis kenn xamul ban temps la xoolal Cheikh Moussa Camara rek nga xam ni boo ko jëlee tey jii nii fond wu Cheikh Moussa Camara rek sam benn mbokk taalibe sam benn mbokk gëstukat moom ma ko yónnee nga xam ni fond la boo xamante ne ci lépp la liggéey mi ngi nii nga xamante ne lii l'annonce des bonnes nouvelles Cheikh Moussa Camara texte en arabe œuvre de Cheikh Moussa Camara depuis lii fond 429 la tome 2 histoire nga xam ni bind na ci histoire rek lu mel ni ay jouru Bassatine li mu ci bind mel na 1900 pages nga xamante ne bind ko ci histoire vallée du fleuve bind ko ci histoire dem ba Niger dem fépp nga xam ne méthode scientifique bi boo ko liiree ku mel ni Ibn Khaldun rek la lay jox donc loolu moom mooy
liggéey bi nga xamante ne nit ñi war nañ ko def mais malheureusement ñun li ñu itteel du lu bari nekk ci réseaux sociaux yi di gis xale Tijaan daal di génne benn extrait Paul Marty xale murid bi dem fële wër benn extrait Paul Marty ne ko li nga wax ni sa sëriñ dafa àndoon ak tubaab beeg yooyu Paul Marty bu ñu koy déconstruire nekkul woon ni pour suufee sëriñu Sénégal la wala suufee maam El Hadj Malick wala yëkkati keneen Paul Marty dañ ko war a déconstruire parce que c'est un raciste nit la koo xamante ne c'est inadmissible nit ku ñuul di ko jël di ko citer parce que daf laa waxal lu baax un raciste kenn du ko jël di ko dañ ko war a déconstruire Paul Marty il doit mourir en fait on doit le dañ ko Sénégal kenn waratu ko fa wax parce que loolu mooy fulla mais boo ko waxee nit ñi dañ naan la par exemple man li ma nekk murit moo tax may wax li Paul Marty parce que waxul lu baax sëñ Touba déedéet Paul Marty nit ku ñuul la xas daf leen a xas-xas bu metti te nag loolu nit ñi ñoom xamuñu ko donc comme ñun na xamuñu ko moo tax li ñuy wax nii lépp ñu di ko wax gis nga lii Amar Samb moo ko liggéey nga xam ni mi ngi nii waaw ay autobiographie yoo xamante ne li mu liggéey ci thèse am en français la ko def mais daf ko jëlee ci français traduire ko en arabe yóbbu ko moom Amar Samb un très grand scientifique mais méconnu nit ñi xamuñu ko sax donc loolu lépp nag boo ko dajalee jël ñi travailler sur l'islam au Sénégal yooyu yëpp buñ ko tegee teg Paul Marty di nga xam ni Paul Marty li mu wax sana amul benn poids amul benn njariñ wala njariñ lu néew mooy description yi muy def ci village wolof yeeg yooyu à part ça le reste c'est une vision idéologique colonisatrice et raciste donc loolu la nit ñi war a xam bu baax a baax bàyyi ko xel mais gone yi koy wax beneen bi ci des mooy da ngay gis ñuy reprendre ku mel ni David Robinson gone yi dañ koy def Robinson américain la boo xamante ne dafa travailler sur l'islam au Sénégal génne ay théories yooyu yëpp wax ko buñ paree ci Paul Marty ci David Robinson lañ jëm gis nga recherche ku xamul wàllu scientifique rek mooy def bu déggee nit wax rek mu jàpp ni loolu c'est acté c'est une vérité absolue kenn mëntu koo dindi loolu kenn du ko wax loolu day rey xam-xam donc waaw mi ngi noonu Ousmane waaw Ousmane damay travailler ak moom bu baax a baax damay travailler moom bu baax a baax donc Ousmane damay travailler moom donc loolu mooy li nga xamante ne mooy vision bi nga xamante ne waa Sénégal dañ ko war a am ci Paul Marty mu leer nit ñi ñu xam ni kii nii ñëwuloon pour dimbali l'islam ñëwuloon benn pour yëkkati ko ñëwuloon colonisation bu ñu ko waxee jeex na dañu ñëwoon nu ñuy def ba dominer Afrique nu ñuy def ba dominer nit ku ñuul nu ñuy def ba inférioriser nit ku ñuul nu ñuy def ba nit ku ñuul ñàkk a tekki dara loolu moom mooy esprit bi donc boo même bu ñu la tàggee tey parce que xëy na da nga leen amal utilité wala xëy na am na sa morom bu ñuy xeex pour jaarale ko ci yow mooy théorie bi ñuy wax diviser pour mieux régner kon donc ñëwuñu woon pour yëkkati ay sëriñ ñëwuñu woon dañu ñëwoon pour xool nan la ñuy exploiter dëkk bi te kenn duñu am benn résistance devant kenn du résister moom li moo doon liggéeyam te Paul Marty nag vision boobu mu amoon ci l'islam au Sénégal vision boobu noonu dafa actuel ba maintenant si manière bi nga xamante ne nos états fonctionnent en fait dafa bàyyi trait yooyu moo tax nga gis xale yi di ko tudd ba léegi di ko xeexe da ngay gis ay mag yoo xamante ne sax ay magu kilifa lañ mais di jël ay Paul Marty di ko yëkkati di ko tagg di ko jox ay cër yoo xamante ne xëy na liiruñu livre ba war ko am kon donc loolu laa doon expliquer sama mbokk taal bi nga xamante ne ñoom jekku ñoon mbindum càmmoñ bi ak làkku nasaraan bi ma leeral leen ko loolu mais live yi nii xam naa 15 jours bu ne fukki fan ak juróom yu ne lañ koy mën di def te continuer mbindum tubaab bi ak fouiller livre bi ba nit ñi leer leen buñ ko defee nag ba ni mu ko war a defee nag incha allah dañ ko compiler def ko benn téere boo xamante ne ñëpp dañ ci mën a jot waaye jublu gi lii la nekkul ni rek dañuy wax suñu xalaat nii déedéet kon du am rigueur dañ koy confronter ak ñeneen ñoo xamante ne ñi travailler nañ en Afrique surtout au Sénégal ci l'islam au Sénégal
wax ay wax yoo xamante ne c'est en parfaite contradiction ci ak Paul Marty li mu wax ñëpp ci juboo ñëpp juboo nañ ni Paul Marty da doon compiler ay rapport administratif yu mu analyser wul moo tax ngay gis contradiction yi ndax tey jii nii bu rapport ñëwee tey nga jël intégré ko jël beneen rapport intégré ko alors que rapport bu njëkk bi li mu wax rapport bu mujj bi weddi na ko moo tax ngay gis contradiction yi am ci téere bi du téere boo xamante ne c'est un travail scientifique nekk ko en plus dimension raciale bi raciste bi moo ëpp doole fuuf ci leneen kon donc boo léegee nag ñu daal di sonk yeneen pàcc yi nga xamante ne moo nekk ci téere bi ngir leeral ko mbokku taalibe yi ñu gën ko leeral léegi nag leneen li ci des mooy waxi Paul Marty ci mbokku taalibe yi jarul xuloo jarul xeex jarul dem di wut ay argument parce que xamul tax jaru ko mooy ñi koy wax ñoom liiruñu téere bi xale yi nga gis yëpp ñu naan dañuy tagg Paul Marty wala Paul Marty lim gis la wax ñoo ñëpp amuñ maanaam liiruñu téere bi ils l'ont pas lu liñ ci lire par nànk-nànk rek mooy extrait yi ñu am te jëlee ko ci tome 1 bi te tome 1 bi balaa nga koo comprendre faw nga lire tome 2 bi parce que tome 2 bi boo ko liiree ci la lay ci ngay xaw a ci ngay boo dee gëstu ko ci ngay xaw a comprendre vision Paul Marty bi mu dëgg beneen bi ci des loolu rek doyul lire téere Paul Marty bi rek doyul faw nga dem confronter ko ak yeneen maanaam ñeneen ñi nga xamante ne liggéey nañ ci l'islam au Sénégal nga xool vision bi ñu amoon ci l'islam mais bu dee Paul Marty dafa wax rek nga jël ko mu content erreur bu mag ngay def ndax li mu wax li ci ëpp ay contradiction la te loolu borom xam-xam yëpp yi travailler sur la question wax nañ ko te souligner nañ ko développer ko parce que argumenté ko kon donc loolu nit ñi ñoom ñoo ci gën war a gën a yeew mais bu dee mbokk taalibe yi moom waxi Paul Marty moom jarta xeex jarta xuloo jarta naqarlu ndax ñoom ñi jël extrait yooyu di ci xeex murid yi Paul Marty ci tome 2 bi lim njëkk a tàmbe mooy da leen tàmbale di leen saaga maanaam uute maanaam deful benn uute entre nit ku ñuul ak bàyyi ma ki lay wax loolu maanaam jàppee la bàyyi ma parce que ne la yow da ngaa tayal te tayal boobu c'est tout à fait naturel nekkul loo xamante ne sax lu nit ku ñuul acquérir mais lu inné la intellectuellement et physiquement nit ku ñuul dafa tayal loolu mooy les théories les plus racistes ci nit ku ñuul donc kooku wax la ko yow nga gëm nga loolu nga bañ ko gëm waaye lam waxal sëñ diw nga daal di gëm loolu moom li mu wax gëmu ko parce que bu fekkoon dafa tagg sëñ diw ne sëñ nangam ak nangam te fekk mu wëlbati ko wax nit ñu ñuul ay nit ñu taayal lañ kon donc y a une parfaite contradiction kon donc kooku li muy wax gëmu ko da koo wax rek ngir stratégie diviser pour mieux régner mais nit ñu ñuul ñi malheureusement xale yi léegi nii du dañuy gëstu ni ñuy jàppee tarixa day tendance sax di rey xam-xam ça tue la connaissance ça tue le savoir ni xale yi jàppee tarixa yi nii tarixa yi bu lii taxu ko woon jóg tarixa sax booy xool dëgg c'est élitiste tarixa booy xool dëgg xëy na dafa populaire au Sénégal nii rek maaye bu njëkk ba nitu tarixa yi c'était des élites Sëñ Tuubaa da ngay xool ñi ko wëroon ñu njëkk ñi ay borom xam-xam yu mag yoo xamante ne jeexal nañ fànni xam-xam yépp yàlla itteel leen ñu sóobu ci yoonu tarix ñooñu c'est une élite mais léegi comme affaire bi dafa nekk lu populaire moo tax yi dérive yeeg contradiction yeeg xeexantoo yeeg yooyu yëpp bari c'est vrai amoon na bu njëkk mais dimension bi mu am léegi nii sur le 2.0 day rey xam-xam ça tue le savoir les gens ne sont pas là pour la connaissance ils sont pas là pour le savoir les gens sont là pour véhiculer benn vision boo xamante dañ ko bëgg imposer ñëpp àdduna nag mës ta doxee noonu te li yéeme mooy day dem ba moment boo xamante ne boo nekkee murid doo am droit tudd benn référence Serigne Tidiane loolu ça tue la connaissance wala boo nekkee Tidiane buñ ne la Serigne di wax na sàngam ak nangam nga ne kooku murid la wala kee Tidiane la wala kee xaadir la wala kee Chazili la loolu day rey xam-xam alors que
mag ñi dañ doon échangeante ci xam-xam dañ daan bindante ay lettres dañ daan ablante ay téere da nga daan gis mag bu déplacé wu dem distance bu mag toog fa jàng benn téere wala jàng jusu bu njëkk bi ñu ne ko dëkk sàngam fa la jusu saani bi am mu daal di dox ba dëkk boobu toog fa jàng ko ñuy échangeante te lii nii gone yi tàmbali xëy na lu néew la waaye bu continuer day rey connaissance day rey source yi am ci tarixa yi ndax au delà que tarixa yi nekk ay voies de spiritualité xam-xam dafa nekk ci biir ay nitu xam-xam rek ko feese malheureusement loolu mooy li nga xamante ne bu mooy danger bi nga xamante ne moom la héritage u Sénégal islamique ak historique di courir mais heureusement que ñi responsable ñu ëpp que ñi irresponsable mais ñi ci ëpp li ñuy publier mooy da ngay xool lu safaan ci yoonu murid nga publier ko murid bi tamit bu meree xool li safaan ci tijaan yi kii bu xoolee xaadir nanga mën a noonu la ñuy fonctionner te ñi koy def ñëpp ñi ci ëpp c'est des ignorants en fait xamuñu luy tarixa xamuñu ko te si biir ñooñu day am beneen compartiment boo xamante ne dafa juddu ñii soit ay wahabit lañ ñii soit ay kémit la ñuy nekk di valser ci entre ñaar ñi di jaxase këru diine yi nit ñi ñoom tamit xale yu ndaw yi di jaxasoo loolu kese la loolu mooy fondement bi nga xamante ne c'est à éviter moo tax téere Paul Marty bi nii liggéey ci liggéey boobu am solo trop pour nit ñi démythifier Paul Marty li muy wax li ci ëpp du amul ay sos la benn ñaar bi ci li ci nekk di dëgg travail scientifique bi ci war amu ci te loolu ñi ci travail ñëpp souligné nañ ko kon donc loolu jarul nekk di xuloo jarul di jël ay wayu Paul Marty ne way bi sëñ Tuubaa ko way wala keneen na ko way loolu moom neex naa vérifier bu ñu nee la maam Alaaji Maalik moo way bi loolu am na style boo xamante ne boo ko déggee ñun la maam Alaaji moo ko way da nga xam li maam Alaaji Maalik way ko wala li di nga xam ni sëñ Tuubaa bind ko kon donc loolu rek lañ amoon lu ñuy jottali mbokk taalibe yi xam naa live bi tous les incha allahu rabbi ndéem soob na yàlla tous les 15 jours rek lañ koy def léegi nag continuer ak yër téere bi ci wàllu tubaab ak yooyu loolu rek lañ amoon lu ñuy ñu ngi nuy mbokk yi te di leen ziar bu baax a baax te di leen sant maître loolu mu wax noonu waaw nit ñi léegi maître ñi ci gëstu ñor bariwuñu nit ñi li leen ñor ci kii lañ nekk surenchère lañ nekk nit ñi li leen ñor ci wàllu gëstu bareetul dañuy surenchère la ñuy def ndax balaa ngaa dugg sax ci tarixa war ngaa mën a xam yow li nga sóobu mooy lan buñ la boo dee murit buñ la laajee lan mooy charte nekk murit nga mën ko xam leeral ko boo dee tijaan nga xam lan mooy tijaan ak lan mooy charte bi nga dox ci te loolu lépp boo ci doxee dootal sax tontonte ci internet bi wala jël ab tubaab rawatina ab colonialiste nga jël ko di ko def arme di ko dóoree sa mbokku jullit loolu ku ko def tu n'as pas compris lan mooy sensu tarixa xamoo lu ko tax yëkkati nit ñi nag malheureusement ci surenchère lañ nekk malheureusement jamono bi loolu moo fi am surenchère kese la nit ñi di doxee non seulement dañuy rey message tarixa mais intégration bi war a am ci diggante ay jullit nit ñi dañ koy rey xam-xam bi war a dund ci diggante ñu bokk ay am réew nga xamante ne échange bi war a am ni mu war a dundee loolu lépp dañ koy rey ci wàllu diine dañ koy rey ba mu jeex tàkk ndax ay gone yoo xamante ne jànguñu seen xam-xam bënnul yar beeg teggin bi matul ba pare nag ñu boole ci ne dañuy def révolution donc ñooñu li ñuy sóobu daanaka buñ continuer nii moom li ñuy yàq moo ëpp lu ñuy defar waaye li dalal xel mooy maanaam ñi responsable ñoo ëpp ay irresponsabilité ñoo ëpp irresponsable benn minorité la boo xamante ne c'est une minorité bruyante tout simplement parce que réseaux sociaux yi nag moom mooy loolu daal waaye ku nekk nag nañu ñëpp jàpp rek ci liggéey bi ñu war a gëstu ñu war a yaatal bu ko defee nit ñi di yeewu par ndànk xëy na loolu dina tax mbir mi gën a dox nit ñi gën a yaatu daal loolu rek lañ amoon ñuy jottali mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf